majorité assemblée nationale lu ma leer. te fii laa leen koy waxee. te boo leen ko defee di ngeen. Naby Vision. mooy communauté guinéenne bi buñ ñu wotalee. majorité assemblée nationale dañ koy am. loolu moom ma xamal leen ko. yàlla mën nañ defal majorité. gëm naa ko. te majorité nag bu ñu ko amee incha allah mébét yi ngeen doon am ci commune bi yëpp bu soobee yàlla dina nañu faj. incha allah loolu moom mën naa ko wax fii. tey du ma waxuma leen fii sax mais man kii nga xam ne mooy sama waajur. du ma ko wax loo ko xalaatuma ko. ñii yàlla dimbalee. sama gars yi man yéemo naa de est-ce que dégg ngeen li gaan bi wax dégg ngeen li gaan bi wax yéen imagine li mu wax nii yéen communauté guinéenne bi soo leen ma votelee ma dem ensemble ay guinéen de ñoo ñëw ba sunu réew Sénégal bëgg fi am kàddu bëgg fi am baat sénégalais comme ñun taxaw naan leen boo leen ma votelee léegi boo leen ko votelee ba mu dem ensemble comme maanaam comme daal yéen guinéens yi da ngeen cee war a am droit yëpp daal séjour 4 séjours sax war leen ko fay te ñun suñu si région bi ba ci Gambie boo ci fu mu mën a doon amoo droit nekk fa te amoo 4 séjours Gambie ñun la ñu jaar démb rek liñ fa daj ci frontière pour di ko génn rek problème la barki seexu ndax foo ci dem ñi ngi la taxawal montage pour vérifier la Sénégal rek mooy mel ni robinet Mayga xaw ma rideau Mayga fu waay neex dugg fu waay neex génn moo tax nag ay étranger dem ba am osé ma toog sunu réew toog naan ñu soo leen ma votelee nangam. Naby Vision. te gis ngeen paa bii ngeen gis ci côté bi fii la taxoon ci jamono élection yi ni voté leen Amadou Ba yéen Pël Fuuta yi ay Guinéen ngeen doon ay sénégalais est-ce que ñun bu ñu demoon Sénégal am na bu ñu jugoon Sénégal dem Guinée dinañu am droit di wax ci seen kiiwu réew yéen ngeen am osement nag ngeen nekk ci dëkk bi doyatul léegi nag da ngeen am droit sax dugg ci suñuy institution yoo xamante ne ni pour suñu élection ba ji am du leen kàddoog la leen ci wax Bassirou ak Sonko lii moom barke Cheikhul Khadim après élection yi war ngeen cee jóg billaahi wallaahi war ngeen cee jóg lii mu ngi bëgg a ëpp de te lu ëpp tuur te lii raam nag ci ñeg bi la jëm te ñii xamuñu yeelaa ñii ay dof lañ ñii comprendre wuñ de lii doo nga tax dëkk ba ñu ne mënuñu fa am jàmm barki Serigne Bamba te bu ñu bàyyi seen dëkk nag bëgg ñëw suñu dëkk nag ba ko def moo mel waxal ak ñii wax leen ak ñii nag voilà. salaamaaleykum wa rahmatulah bëgg naa leen bu baax sama gars yi te dama di sànq Abdoulaye Sylla muy wax daal Guinéen yi da leen yéen ci réew mi ngeen bokk da ngeen lépp lu ñuy def da leen cee war a boole Abdoulaye Sylla Sénégal gi yaa ñëpp fi bokk yam nekk milliardaire wala millionnaire taxul nga moom day Sénégal taxul Sénégal gi yow nga fi dogal ko nga fi bóor di buum mi Sénégal maa yow ñoo fa bokk yam carte d'identité nga fi am képp carte d'identité képp nga fi am comme man ni fi amee carte d'identité la fi am carte d'identité citoyen sénégalais nga comme ni ma nekkee citoyen sénégalais kon réew mi nekkul ndax yow yaa jël ay Guinéen di leen fi dalal. Naby Vision. ku la ëpp maqaama sax sud la mënu ko def fitna nag ku ko yee yee ko fitna ku ko yee ko man bas adduna du neex ba étranger ab étranger du ma ëpp baat sama réew man loolu moom sama décision bopp la moom sama décision bopp la comme état bi moom état bi nu ngut a jël cëram nu ngut a jël di ay décision ci réew mi man ab étranger du ma nungu ab étranger du ma ëpp doole sama réew soit que ñaara men am sama bakkan lay yóbbu mu jeex tàkk buñ ma dee ma xam ne sama réew lañ ma reyee mu jeex tàkk mais ab citoyen ñu fekk ma sama réew ma juddoo sama réew mu daw aw réewam gédd am réewam ñëw di xeex ak man sama réew nañ ci dem bismillah aw ay nag ko bu ko koy indi loolu jigéen bu na nga ko gar Abdoulaye Sylla ngi ñii di def réew mi ci lu ko neex di jël suuf si di ko maye waxatuñu ma ne Guinée yi ci réew mi ngeen bokk te état woowu ko wóolu ko defu ko dara li état da ko cee war a woo ndax ko doxee li ngay foo ko teg li nga foo ko teg état da ko war a woo dañ ko war a téye kuñ war a jàpp la Abdoulaye Sylla mi kuñ war a jàpp la kuñ war a téye la ndax li mu wax dugg ko fenn ay étranger nga jël leen di leen indi ci réew mi teg leen ci réew mi naan ci ngeen war a bokk di fii wala ay étranger di leen may fit cim réew bismillah nañ ci dem
man barke Serigne Touba man sama bopp la man ab étranger du ma ëpp doole sama réew am étranger ñëw fekk ma sama réew du ma jaay doole loolu moom sama bakkan la yóbbu moom barke alxuraan ke bakkan bii nga yóbbu ko moom ko gënal sénégalais nag bu ñàkk fulla ñàkk fayda way di ab étranger di la jaay doole sama réew yow sénégalais boobu yow ñàkkal jom bu la neexee nga ñàkk fulla bu la neexee nga way di Abdoulaye Sylla tey warutoon fanaan këram dañ ko war a woo laaj ko li muy def nii fu mu ko teg lii mooy lan am doole am xaalis day tax moom day Sénégal. waaw dèjà lii mag ñëpp a ngi seetaan kilifay Sénégal yëpp ñu ngi seetaan. Naby Vision. ñu ngi seetaan loo xam ne bu ëllëgee bu kenn woon fekkuma fi woon bu dalee sa kaw bul na xamuma woon bul na yëguma woon. àddina bi ba mu sosoo ba léegi ñun ñuy ay xale yu ndaw lañ mais histoire boo dégg ci wàllu guerre lan la ñuy guerre suuf moom la ñuy guerre yi am ci traitu àdduna bi yëpp guerre yi lu ko sabab mooy suuf la ñuy guerre ñun avant ñuy juddu ba léegi ba àdduna sosoo ba léegi xeex yi am si àdduna yëpp lu ñuy xeex maanaam wàllum territoire fii maa ko moom ba àdduna sosoo ba léegi laa lay wax de guerre yi fi mas a jaar yëpp loolu ngay xeex beneen réew ñëw di la jàppale te Sénégal ñu ngi seetaan bu kenn nag kilifa yëpp a ngi ci réew mi na jomm ci liy xew ci réew mi ñu di ko gis ndax nit boo nekkee sam réew kenn mënul may moom sa alal di ko maye ñu ne la bu ko maye waaye nag am na loo xam ne mënul nekk ci am réew ndax doo jël ay nit yu fi dëkkul ne kaay moom may leen suuf bu boobaa yaa ngi créer loo mënta nekk yaa ngi créer lu gën a dangereux ci am réew te Sénégal ñëpp ngi seetaan nag ñëpp ngi seetaan de Sénégal masuñoo xam li xew li réew yi la dund ñoom masuñu koo dund moo tax ñuy fo ak a caaxaan maanaam nit dafay gis dara autorité war a jóg ne lii warul du nekk du am ñu taxaw di ko seetaan bu kenn taxaw fii ëllëg ne lii nii di am nii maanaam bi muy am fekkuma fi woon wala xamuma ko woon wala gisuma ko woon. Naby Vision. nit fu mu dëkk dem fa yàgg fa nekk fa étranger bu yàggee mu taxaw ne maa moom fii bu ko defee waa réew ma ne moo ko coow tàkk te àddina bi li ñuy xeex yëpp maanaam wàllum alalu suuf la ndëgam nit ñi bokk benn dëkk bokk ndey ak baay ñooy xeex wàllum suuf waxatuma laak ay nit yoo xam ne dañu bàyyi seen réew seen suufa nga na gàññ nga ñëw ne da nga leen di may suuf si biir réew mi te ñëpp a ngi seetaan te lii débat bu mag la si réew mi te ñu ngi koy seetaan débat bu lu garaaw lu sensible ngeen moo am ci réew mi ñëpp taxaw di ko seetaan bu kenn nag na fii nii fekkaw ma xamuma yëguma defin defal waaw ndax lii ngay gis nii buy faral buy am bu fekkee ne jëye bi dafay jóg du kenn du xam fu mu bàyyeekoo te ñëpp a ngi seetaan ndax réew moo gis boo gisee yeneen réew yu seen suuf ku fa dëkkul du ko am du ñu may titre foncier ku fa dëkkul dañ lay luye boo matalee nga dem Sénégal dañuy jaay suuf wala ñu may la ay suuf te ñu ngi seetaan ci dëkk bi. doo gis mag mu am kilifa mu am baat ci dëkk bi dugg ci débat bi wax ci doo gis kenn dugg bu kenn nag ñu yëgu ma woon te booy seet li gën a yàqu ci réew mi bari na ay mag ñooy nokk ci ginnaaw ñi koy def ndax kii gis naa ay nit topp ci ginnaawam ñoo xamante ne tey dañuy toog ci ay affaire di wax te ñu ngi mel ni amuñu xam-xam fi maanaam wàllum expérience boo xamante ne tey ëllëg li mu mën a jural réew mi te ñoom ñoo ko gën a xam nañ bu baax li mu mën a indil réew mi xam nañ dégâts yi mu mën a def ñoo ko gën a xam dara doful nañ dara dalu leen. Naby Vision. réew du caaxaan réew dafay am loo xam ne dañ koy garanti ci réew du de benn réew arabe booy dem gis li xew Sénégal am fa du dee bu benn réew européen booy dem gis li xew Sénégal am fi réew yi africain yi am fulla seen bopp doo gis li xew Sénégal ñu ko fay nangu amul. Sénégal nag ñu ngi topp mbumbaay yi topp affaire yi topp gis nga temps yi li leen ganase gis nga dafa am benn sénégalais dafa am benn sénégalais bu nekk France mu ne ma Sénégal de mu li mu bind sañu ma ko sax commentaire mais dinaa leen ko yëg comme commentaire na mu ne Sénégal bi ma bindal na ma Sénégal maanaam Sénégal pays la boo xam ne dee na bu yàgg ah ma ne commentaire boobu dafa nekk lu garaaw. waaw maanaam Sénégal yàqu na bu yàgg loolu la wax
si commentaire bi commentaire boobu man affiché wu ma ko sax waaw parce que gis naa ko nii mais maanaam dëkk day am ay normes yu leer bu ëllëgee loolu mooy permettre yenn jafe-jafe yi Sénégal boo gisee mag ñi tëgg biñ ko tëgg gan olof yi dañoo wax ne maanaam gan du tabax gan du yeewi bëy loolu la fi mag ñi bàyyi baat yooyu ay baatu olof la te suñu langue nationale olof la mag ñi dañoo wax ne gan du tabax gan du yeewi bëy. Naby Vision. Sénégal gan ñaa ngi tabax gan ñaa ngi yeewi bëy gan ñi ñu ngi siis sax ñi fi dëkk ñu ngi siis sax ñi fi dëkk gis nga yéen li ngeen di fooye nii bi ngeen di fooye nii xamu leen ko mboolem nit mu nekk ci dëkk bi am fi baat war fee dogal war def fi dindi yaa ngi seetaan loo xamante ne fii si réew mi tey jii bu subaa bu kenn wax xamuma woon fekkuma woon gis nga Tahirou Sarr mii di xaw man may dégg si télé muy wax na ngeen ko sant gërëm ko na ngeen ko population Sénégal sant jërë gis nga faay bi nga xamante ne teel na leen koo dugalal seen bopp yi nii ma ñàkk sama nday faay boobu noonu boo leen ko fooye bu subaa kenn ku nekk fii ci réew mi dina màtt baaraama man maa leen ko wax te bañ ci kanam Sénégal ni mu mel kenn xamul fekk se passe gis nga moom da koo wax rek de na ngeen ko sant man ànduma ak moom de man patriote laa pire 100% ay vidéo am dama koy seetaan di ko dugal parce que man xam naa li may wax bu baax man li may wax foruma ko dama ko xam gis nga àdduna ba mu sosoo ba léegi ba fi ñu toll nii jëmm yàlla tey Ukraine ak Russie coow li lan la ay problème territoire Russie Ukraine fi mu dugg arrangé wu Russie naka li ma la joxoon danga ma koy delloo coow li yoon la génneel fi nga nekk mbaa ma jël li ma la joxoon léegi lu ñuy xeex du suuf ay suuf chaque jour looy dégg Russie nangu na Palestine Naby Vision. Israël ak Palestine lan la ñuy xeex palestiniens yi du ñoo dëkkaloon israéliens yi ana Israël dafa amati Israël kan mooy taxawoon Israël norme yi mujj dëgg semaine bii ñu nekk nii israéliens yi ñi militaires yi nekk si biir bi nga xam militaires israéliens yi nekk ci biir Israël dañoo permettre ñu sax benn israélien muy dëkk ci kër bokk interdit nañ leen dëkk ci kër gis ngeen israéliens yi ñu génne leen si bedda yi fanaanatuñ ci kër yi xayma yi ñu doon defar ak ñëw dañ leen di dajale comme ay île boobu Sénégal nag dañuy caaxaan ak a fo ak a nekk ci ay sabar ki ñàkk fayda gis nga réew du caaxaan ñun ñëpp ay Sénégalais mais nañ waxante dëgg bu ñu nëbbante suñu dëgg réew du fo li ñuy foo si réew mi nañ ko bàyyi kii li mu def teg ko fenn autorité yi nekk ci dëkk bi ñoo war a jóg ne ko loolu ba nu nekk man nga may Sénégalais yi seen suuf mais mënoo jël ay d'origine dëkku jàmbur di leen jox suufu réew mi boo ëllëgee ñuy jote loolu noonu rek mën na andi benn affaire benn góofili bu garaaw mais caaxaan baaxul bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk ci réew mi yi am ci réew mi ni caaxaan baaxul ci am réew réew dafay nekk gis nga mag ñi dañoo liggéeyaloon Sénégal ba teg Sénégal ci ay normes yu baax yu leer loolu bu ko kenn fooye bu ko kenn caaxaane sunu ñi fi nekk fi ay mag tracé Sénégal teg ko ci leeru yoon wu leer borom xam-xam yi nga xam dañoo ñëw si wàllu diine gën a tracé Sénégal ci yoon wu leer loolu bu ko kenn yàq gan yi fi dugg ci réew mi rek créé fi seen i ibaado créé fi seen i affaire de xeex affaire religion yi naan seen tarixa yi ngeen nekk li parce que dañ def attention parce que xeex yi façon xeex bi ñuy stratégie yi ñuy dugal Sénégal dafa xaw a bari kenn mën nga si génn ay pàcc ba benn bi commencé nañ di détourner ndaw ñi maanaam gëmloo leen ne yéen tarixa yi ngeen nekk du dara te gan yi ñoo koy def Sénégal ku judd am na si wasila boo bokk fexe nañ ba wasila yi xale yi ñu ngi commencé di détourner wu ci maanaam te gan yi ngeen di fat ci dëkk bi ñoo waral loxo ñu ngi commencé gëmloo leen ne carrément li ngeen di def ni du dara taraxa yi ngeen nekk du dara te sunu mag ñi samp ay dara c'est que Sénégal def ci laab ci ñi ni sell set ba ku si nekk yërëm sa morom Sénégal bu nekk yërëm moromam mais actuellement jikko yi ñu ngi yàqu muy premier buñ jógee foofu nag dal nañ ci lan maanaam jëndam suuf gan yi commencé di jënd suuf si ñak yi nekk fi di tijji seen i baar tijji seen affaire ñeneen ñi commencé nekk ci beneen fay di jënd seen papier dem leen rek bu kenn ba dañu seetaan rek dégg nga dañu seetaan